ami internaute yu KS TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen wax ni nag jamono ji diggante Nabou Dash ak ki nga xamante ne moom mooy Ndiaw Fall daal dinay jeex tàkk sëy ba daal dinay tas ndaxte nag ki nga xamante ne moom mooy Nabou Dash moo ko daal di xamle di ab post boo xamante ne nag def na ko ca page Facebook am nee na nag jamono ji sëy ba nekkatul divorcé na ki nga xamante ne moom mooy Ndiaw Fall. Nabou Dash nee na moo jël dogal yemale fa bile sëy te nag du benn xiiroo ak ŋaayo boo xamante ne nag dégg nañ ko ci bile divorce nee na nag Ndiaw Fall tam la frère am la te loolee nag dara du ko dindi waaye nag Nabou Dash mu ngay wéyal ba tey di gërëm ki nga xamante ne moom mooy Ndiaw Fall ci at yi nga xamante ne nag jot nañ koo sëy nee na nag at boobee dund na ci bonheur dund na si nag sincérité te loolee nag mu ngi koy sante bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Ndiaw Fall bi la divorce nag wuute na lool ak yi nga xamante ne dañ ko doon faral di gis ndaxte nag Nabou Dash ab listam la def di gërëm ñi nga xamante ne dañuy ay njëkkeem ay gorom waaye nag Nabou Dash mu ngay defal mention spéciale ki nga xamante ne moom mooy Tina Jité di belle sœuram di defal tamit mention spéciale ki nga xamante ne moom mooy Youssou Fall nekk mag ci ki nga xamante ne moom mooy Ndiaw Fall te mu doon sëy ak moom. Nabou Dash yemu ca gorom bu jigéen di Abi Niang mu ngi koy nag sant di ko gërëm nee na nag kookee xaritam la te nag bëgg gi mu ko bëgg nag dara du ko dindi. Nabou Dash mu ngay yëgal ñi nga xamante ne dañuy ay internautes di ko suivre ci live yi nga xamante ne da koy faral di def ni nag lu yàggul dara dinañ ko déggaat mu ñëwaat wéyal li nga xamante ne moom mooy liggéey ba wéyal waxtaan yi nga xamante ne daf koy sekk ak ñoom ci Facebook.